ñu taxawal nag lenn ci jëwrin yi waaye rek ngir bañ a guddal mën nañoo wax sax émission yi li ci daara tey dafa dem ba taxawal li ñuy wax gaal goo xam ne ni mi ngi dox ci wàllum ndimbalante ak yi ci aju ngir bañ a guddal rek day jox suñu Mamadou Bousso mu nuyoo bu ko defee ñu gën a yaatal liggéey bi incha allah si mi ñu ngi lay nuyu baax di la ziara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziara Sina Ousmane Souran ci Khelcom communication Khelcom matin fii ci daara yi Serigne Saliou Mbacké Touba Khelcom numéro 9 di daara ji nekk ci digg bi nga xam ne bu doon lotissement ci ab dëkk wala réew ñu ne mooy capitalu Khelcom fii lañ taxaw tey seen yëkkati ay kaddu jëme ko ci laaj yi nga xam ne yaa ngi koy ittiwoo xam ci li nu taxawee ci liggéey bi waaye ak li tax ñu taxawee ko ci ak ki tax ñu taxawee ko ci ak yëllay liggéey bi ak tolluwaay bi ak yëg-yëg yi nga xam ne xam nañ ko ci ba liggéey bi mel ni mu mel ñu ngi siyaare ñëpp. jërëjëf ci nuyoo bu am solo boobu kon li ci daara dañuy wax ne dafa nekk doomu daara yoo xam ne nii Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou jël na ab liggéey teg ko ci seen loxo waaye soppe am na jàmm fenn fu ci ne waaye jógee fa di liggéey si waaye itam ci noonu gis nañu itam am na liggéey yu am solo yoo xam ne nii taxawal nañ ko ci biir ñi nga xam ne nii dañoo yaroo ci keppaaru Serigne Saliou Mbacké muy gaal goo xam ne nii ñu ngi ko tuddee gaalu Serigne Saliou Mbacké bala ñu agsi foofu dañuy njëkkee ci li nga xam ne nii moo tax ñu jógee Touba ak yeneen gox yu fasantikoo ñëw ci Khelcom muy liggéey bi sëñ bi lan moo nekkoon seen taxawaay dëgg-dëgg liggéey bi ak itam ñi nga xam ne nii daggoon nañ seen yitte ñëw fi yan kàddu nga leen di wax. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm Seexina Saliou Mbacké xaadimu rasul ñaan suñu borom dolli leer ci moom tax ñu ci barkeem kenn du wax njëlbeenu liggéeyu Khelcom te indiwoo taarixu Serigne Saliou nga xam ne lii lépp moom la moom mooy ki nga xam ne kenn la ci doomi Serigne Touba yi Seexul Xadim tànn ko ci jikko ak i qualité tànnal ko waajur bu baax di soxna Faati Jaxate mu bokk ci askan bu baax wu gore bu ñuy tànneef di ay afis di fóore di kaang ci diwaanu Mbakol sëñ Mor su Jaxate soxna Faati Jaxate mi bokk ak sëñ di way di doom ci soxna Jeng Silla mi bokk ak sëriñ ma ñaaw Silla mu siiw mu kaang ma ba woon daara ja ne Bamba ñaang ma mu tas daara ja jox ko daaru mu gën faa waaru noonu ñu ko sëñ Moussa Ka di waxee kooku mooy wetu way juróom wu jigéen way juróom bu góor di Seexina Ahmadul Xadim doomi maam Moor Anta Sali Mbacké mu maam Balla maam Maharam soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso sëñ Bousso ñooñu ñooy càllale yi seq Serigne Saliou Mbacké kon buñ ko waxee dañuy daal di xam ne kon du doon kéemtaan ci mu mel nii mu mel tey ba taxawaay bii mu taxawal te mooy tànn mbooloo mu toll nii nga xam ne ay junni la waajal leen ngir tey def ci ñoom jikko yi gën a sell te mooy makaarimal axlaax te mooy fexe ba defar nit ki orienté ko xamal ko li ko taxoon suñ borom wàcce ko ci dahru dunya indi ko fi te mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun loolu nag la cay jëkk mooy nga fexe ba mu jàng ba xam dañ ci ak réer gindeeku ci digganteem ak boromam loolu nga xam ne mooy rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon sama borom da ko waxoon ne kon da nga orienté xeet wi yar leen jàngal leen sama jëmm bañ am ci man itte ju kawe juy tax ñu mën maa jaam su ko defee yërmaande suñu borom mooy gàttandu ñooña ba am ngërëmul yàlla li ñuy sàkku te ku ko am texeeg àdduna ak àlaxira loola ginnaaw yonent bi ñun ñëpp maas nañ yëg ne Serigne Touba xaadallah maxtaara lahu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatale ginnaaw Serigne Touba it gis nañ ne Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu moom la ko suñ borom defal tawfeex ci Serigne Touba mu rafaatale ko méthode boobu te mooy tarbiya mbooloo mi nga xamante nii nag gis nga ñu daje fi li ci yiwi ko woon ci dundu Cheikh Saliou Mbacké Najlul Xadim wax nañ ne toll na ci 60 000 personnes boo ko doon diffusé tey fukki région ak ñeent moo ne ci biir réewum Sénégal 60 000 personnes léegi nga génnewaat ci lim bi nga xam ne moo ci nekkaat ci diggante Europe ak Afrique mooy ñi ñuy tuddee diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo ne ci biir réew mi ci région yi ak waa international su ko defee kuréel yooyu nag moo ëmbaale pëcc boobu nga tudd léegi te mooy gaalug Serigne Saliou gaal googu it ëmbaale li ñuy wax as social maj ma fa nu rëy
muy daara joo xam ne ñoom dañoo jëmee seenub liggéey ci dimbalante te boo delloo da ngay dégg suñu borom moo wax ne at taawunu alal birri wa taqwa wa taawunu alal ismi wal xudwaan mbooloo moo ànd boole seen bopp di dimbalante ci ak njub ak ragal yàlla ñoom day sama borom xaaroo na leen yërmandeem ak njëggalam ba noppi xaaroo leen dolli ci ñoom ay xéewal su ko defee nag boo xoolee kon mbooloo mi daje fii tey nga xool génération bi ñu doon fi ñu toll ci aas nga xam ne yi opposé suñu borom subhaanahu wa taala ci nguuram mooy àdduna saytaane bakkan bànneex ñeenti candidat yi ñoo opposé suñu borom opposement suñu borom mooy liy nar a dox digganteem ak jaami yàlla yi seen borom di leen xëcc jëme leen ci lu dul bëgguk suñu borom wala ak xememteefam lay war a tax ñu mën a am ngërëmul yàlla ci jaamu ko ak wéetal ko su ko defee ñeenti candidat yooyu ñu wax nag la Sëriñ Saliou amoon tawfeex ju toll ne ci Sëriñ Tuubaa xaadallahu maxtaarallahu wajra mu tedd wa xaaral ko ci lislaam ba gañe ci ndam li mu ci am mooy mbooloo mii ngeen jàkkaarloo ci biir image bi ngeen gis leen ñu nekk ci ngooñ mi ne ci biir tool yi ci gerte gi ci mbàcc mi ne ci njëri mi ne ci for bi ñii ne ci camion yi di sarse ñii di wàcce gerte gi ñeneen ñi ci des doone jëwrin nga dem ba fekk leen ci biir dal yi bu ñu wàccee xosida yi alxuraan ji durus bi waxtaani sëriñ bi yaakaar naa loolu lépp ko xool yaa ngi jàkkaarloo ak moom ci seen biir image ngeen jël ko daa yées na woote ab liggéey gis ne ki nga woo liggéey bi danaan ngéejanum jekkoo liggéey bi waaye woote ab liggéey ñu boole ci liggéey bi ñaari liggéey liggéeyal sëriñ Tuubaa te mooy xeetma mooy ñaq ba noppi liggéeyal sëriñ Tuubaa te mooy dundal alxuraan ba noppi di durusu xasida ba noppi di koy yëkkati loolu lépp mooy li daara ji fànnoo di ci dund borom daara ji taxawale woon ko daara ji di ci liggéeyale sëriñ bi moo tax ñooñu saa bu ñu ñëwee dañuy boole yooyu yëpp nag boole ca nag liggéey bi nga xam ne nag dañuy wax ne moom wecc na bépp liggéey te benn liggéey weccu ko mooy génne li nga xam ne moo ne ci dencukaay yi muy poos yi def ko ci financement liggéey bi ngir oto yi nga xam ne mooy indi mbooloo mi bawoo ci gox bu ne mën a am mooy ab gasoil bu ñu mën a déparé ba indi mbooloo mi ñu ñëw fas yéene liggéey si bu ñu accès ñu mën a am développement gasoil boo xam ne dañ mën a dugg ci biir tool yi génne gerte gi génne ngooñ mi indil ko sëriñ bi ci biir kër gi loolu moyen bi koy def mooy li mbooloo mi génne ci seen i alal te tax ñu tudde gaal gi gaalu sëriñ Saliou ñu delluwaat yemuñ ca loola génnewaat ci biir moyen boobu wut ci ay xéewal diggante café ak suukar ak dund mooy li ab taalibe murid di soxla saa buy liggéeyal ab sangam ndax mooy boole sawar ak regg ak mandi ba mën a am kàttan ngir liggéeyal sëriñ bi li mu bëgg mu mën ko am ngeen boole loola nga xam ne boo demee ci bal boo dem da nga fay fekk magasin boo xam ne da ngay jàpp ne ab bato moo fa teer rek ñu transféré fa lam yoroon lépp ci diggante ceeb ak diw café ak suukar biscuit mburu ba beurre ay station xawma station lañ koy wax xuma ak yu bakkane yi nga xam ne da ngay jàpp ne da ngaa war a mën a dem ca Dakar ca weneen ba fa nga xam ne fu mooy ville ba nga fekk ko fa nga ñëw xel ko fekk ko mu mel noo xam ne dafay jalaañoo kenn naanu fi ndox mu tàng te saful suukar wala nga naan fi ndox mu sedd te saful suukar par rapport xel ko mu njëkk ya nga xam ne da ngay dégg gis waaye muy ràngoo potam wala mu sol mbaxana moo xam ne daan géej gis lu ñuy giiroo ba mu ñaag def ci loolu lépp ñu dem ba ndaw yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon formé ci liggéey bi nga xam ne tey yi daara ji ñu taxaw tey ngeen seen mbooloo ñu daje fi nga xam ne daara yëpp ñoo fi daje liggéey bi nag dafa tàmbalee woon daara ji ñuy wax daarul xuddus mu feggoog daara ji ñuy wax daarul moxin li ci gën a nekk moo ci sax te doon lu yéeme nga xam ne ku ko dégg te xam dëgg-dëgg tonnage bu jëm war na laa yéemaat ci jëfi sëriñ Saliou ak liggéey mooy daarul xuddus dañoo wax ne dañoo bay 40 tonnes dañoo bay 35 tonnes nga dem daarul moxin fekk ñu bay 20 tonnes 35 ak 20 boo ko boolee mu jox la 55 tonnes nga ñëw daaru Touba Xelkom ñu bay 40 nga dem daaru Secours ñu bay 30 ñu bay 20 nga dem daaru Salaam ñu bay 40 nga dem Lagan ñu bay 15 tonnes léegi loolu lépp nga boole ko nag ñu sas ko mbooloo mii ngeen seen ñu doon ay ndaw te gisoo ci mag mu bee jaaw gisoo ci màggat gisoo ci kenn lu benn génération te ñooñu mooy ñi jamonoonteeloon te waajal leen te dañ doon dégg Sëñ Tuubaa te xamuñu ko ñu xamee ko ci moom dund ko ci ba noppi am positif nangoo walbati ko xañ àdduna ak bànneex ak saytaane seen jëmm jébal ko suñ borom mooy li Sëriñ Saliou doon liggéey mooy li ngeen jàkkaarlool ñu ngi sant tey gërëm di bég bu baax a baax ci taxawaay bi ak xarit yeeg soppe yeeg wëllëre yeeg am di jàmm yi ak mboolem fu waay bawoo woon ci mboolem xibla yi te xam ne Serigne Cheikh dana jàkkaarloog seenub liggéey ak seen i jëf ndax ñun ñi ko seede ànd ko ñoom taxawal seen kanam fas nañ ko yéenee jëppal lépp mën ko dossier bi nga xam ne Ousmane Sora mi ngi koy jël ak personnel bi mu àndal nii ñiin jàkkaarloog moom noonu la kilifa gi di jàkkaarloog moom te loolu rek mooy li ñu itteel ci liggéey bi lépp loo xam ne nag waaye nga koy jëf di ko jaarale ci gàllu Serigne Saliou muy jaar ci Serigne Saliou
Moustapha Guèye ak ñi coordonné liggéey bi ak sëñ Ndiaye ba ak sëñ Abbas ba ak sëñ Toumawoun bi ak sëñ Fallou Ndiaye te bañ mu àgg ci Serigne Cheikh mu leer ko nañ jarut muy ñëw lu agsi rek àgg ci moom leer ko nañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf comme ni nga ko waxee am na solo lool danañ seqaat ñëw incha allah rabbi spécial gaal gi ñu gën koo leeral ñi nga xam ne nii ñooñu seetaan ci biiram ak bitim réew ngir ñu gën a mën a fexe ba seenu ñax tàbbi ci liggéey sëriñ bi jërë ngeen jëf